dañuy sant yàlla d' abord di nuyu di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu rafet seen teewaay fii. Yàlla dogal ne ren jii dañu sax xaw a wàññi parce que boo dee xool année yii passé ay 300 et quelques cadeaux la. Ren am nañu 234 cadeaux yi nga xam ne am na war a jox xale yi. Yemuñu nag ci xelalu centre bi kese ñi nga xam ne ñoo nekk si centre bi yemuñu si ñoom jox nañ leen jox nañu voisinage bi seen i doom jox nañ tamit les enfants di personnelu conseil de quartier jox nañ leen. Boo gisee nag comme ni ko président conseil de quartier waxee représentant bi ni mu ko waxee mooy depuis boobu ba léegi ñu ngi àndandoo ak lu Fanza ak Help Alliance ñu ànd ak ñoom ñoom ñoo ñuy jàppale. Su nekkul ñoom gisuñu keneen du état du kenn ñoom daal ñoo ci ñoom daal ñoo doon jàppale durant 19 ans bu ñu duggee 2020 bi mooy nekk 20 ans 20e année bi nga xam ne booba te ñu ngi àndandoo ak ñoom di cheminé loo wax dëgg neex ñuy jàppale ba tax na ñu mën a def li ñuy def li nii di ñaan yàlla aussi yàlla jox ñu yeneen partenaire ñu nga xam daanu mën a jàppale wala it yàlla si boppam moom dara tewu ko defal nu lu nga xam xéwal bu nga xamante ne bi duñ soxlool sax partenaire am nañu petite moyenne grande ñi fi nekk ñëpp jox nañ leen petite moyenne grande y compris aussi xam nga fii centre de kii formation la itam jeune fille mère yi fi nekk yi y' a même des mariés ak ñi nga xamante ne bi yàlla moo leen jox doom ñooñu seen doom dañ leen jox cadeau ñooñu seen doom yëpp am nañu ñoo ñoom elles sont au nombre de 28 taalibe yi cette fois ci duñ leen jox cadeau parce que dañu xool ne cadeau yi bu leen ko joxee après dañ koy génn jaay ko wala ñu fowee ko xam nga mu yàqu du leen amal njëriñ daal ñu préféré nag defal leen ko ay habillement jël leen ko seen ay yéeréem yooyu parce que même bu dul fête bi ñoom quartier dañuy bénéficié wu ci aide centre bi daan leen jox seen durant tout le mois de ramadan seen ndogu da leen koy jox chaque jour leen koy jox ba weer bi jeex bu dul loolu chaque jeudi ak chaque mercredi dañuy ñëw fii def seen alphabétisation sangu fi ñu toggal leen ñu lekk tabaski ku ci nekk si ñoom daan la sotli xottilier solal la ko bu bees jox la sa xaru tabaski nga yóbbu sa daara nga tabaski waaw xëy na si de parce que dafa am cantine scolaire xale dañ leen di jox dañ leen di jox repas di lundi au vendredi te cantine soo dee xool xale yi li ñuy cotiser 50 francs par jour lay nekk loolu mooy seen cotisation te dañ leen di jox aliment de qualité bu riche même conseillère dañuy ñëw sax di leen di ñu xoolal xale yi nga xam ne dañoo malnutrie ak yooyu dafa ay dépistage tout ça xale bu ñu xool nga am nga malnutrie dañ lay encadré di la topp ba nga jël génn si phase boobu noonu bu doon jàpp xëy na foofu lay jàpp côté pédagogie wax dëgg neex yàlla dañuy sant yàlla di sant IF ak le coordinateur de la case des tout petit formation bu am ñu ngi siy boole formation bu am ñu ngi siy boole ak itim suñuy sunu volonté bopp di ut ay yeneen ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñu sut ci mbir mi ñi nga xam ñu ngi defal ay renforcement de capacité tout le temps ñu ngi ci moom ñu ngi jàppale même ak IF sax IF dëgg la mi ngi ñuy jàppale ak li tooleem toll daan nañu am sax ndimbal bu jógee foofu mais daawul demee noonu c' est à dire si côté matériel pédagogique yooyu ay matériel daan nañu jox ay matériel mais daawul demee noonu cette fois ñu ngi xool ne année bu nekk ñu ngi gën di xaw yokk tuuti bi ngeen bëree xëy na du mat parce que ñun suñu effectif dafa bare bëgguñ leen gis nag ñoom. Yàlla dogal waa mairie moom mosaguñ gisaguñ leen daal bu ñu sañoon de wax dëgg neexee parce que ñun lii tamit ñuy def Goldberg di faral di wax dëkk si dëkk bi dafa dëkk bee ko gën bu ñu sañoon comme que moom mooy maire de Saint Louis te développement wu Saint Louis moom war na ci gis boppam te kun ñun ci côté boobu dañuy prôné que mu bañ a am ay xale yu taxawaalu jeune fille yi nga xam dañuy taxawaal duñu am liggéey duñu mën téye seen bopp da leen protéger si maltraitance parce que su fekkee da nga mënal sa bopp doo dépendre ci kenn mu lay def yenn yi kon boobu moom bu ñu sañoon moom mu ñëw mu jàpp ci centre bi parce que depuis inauguration bi daal feu Ousmane Seck Ndiaye moo fi ñëw si inauguration bi depuis loor gisaatuñu kenn à part Amadou Fall Baraya ci bi ñuy def anniversaire centre bi non récipient bi ñuy waaw bi ñuy waaw léegi seen ay diplôme waaw moment boobu daal la ñu xam ni gis nañ fii Amadou Fall Baraya am na lu mu def am na aussi ay propositions yu nga xam ne mi ngi ko def ñu ngi ci am yaakaar bu ñu sañoon nag monsieur le maire aussi moom tamit mu jàpp ci dugal ci loxoom parce que doomu ndar la te ñun li ñuy def li lépp ngir développement wu ndar kese la ak suñu ay njaboot parce que ñoo fi dëkk loolu nag moom moo tax ñu te ñun Pape Moussa Sall wax dëgg neex yàlla moom tamit lu mu mën mi ngi koy def ndax yemul lekk ci xëy na kii aide partenaire yi
mom timit fu mu yaakar bu fa dugale loxom rek dana fa sokkaliko dina mi ngi ci dugal loxom mi ngi jappale bu baakha baakha baax ci suñu liggéey parce que mo nañu liggéey ba paré tek ñu pression mais ñu baye ak suñu tay bakkan xébul xalaatu kenn deug neex ya lool aussi dañ kay léral mu lér ci adina bi yépp ñu xam ko dal xamna dal buñu sonné dal monsieur le maire mu japp ci parce que mom moy représentant de l'état ici au niveau de Saint-Louis donc mom bu ci jappé rek xëy dana am fu mu yegg état bi dina ci tod ki gouvernement dina ci dal ci dé dana ci jot ko défé xëy dina gëna yomb ñu ngi lay sant le gërëm yent bi dina ci récemment ki ouverture ba 2006 de 2015 parce que bañ kay dor mën na né ñaari section la am té alhamdoulillah dañuy ouverture day ñëw sax nit ñi ñëw di inscrire fekk na ñun am nañu effectif bi bare na ci parce que dañu daan jël chaque année mën nañ des fois ba 30 enfants yo xamne dañu bok ci ay famille diminue nga xamne inscription ba lañuy joxé mais duñu fay mensualité et puis appui ci ñëw ay appui vestimentaire ak yoy yépp yi ci ñëw dañ leen di jappelé aussi sen côté santé lolu mo fi amone ci li rek xalé bu juddo fokk ga tété ko tété bi moy déjà maternel xalé bu fa jaar ma sha Allah du ni do xalé bo xamni jaarul maternel parce que bima nekké en fonction amna directeuru Boli Diaw Iba Mar ma sha Allah directeur bu am pas chef lay dama mandan wax madame Tew dama bëggé nga fin d'année rek nga indil ma sa élève yi nga xamni ñoo jëm sey parce que préféré na jël ñooñu ba paré dogay jël ñeneen parce que dama doon dem di def CV bi école mais ma sha Allah fuma ci dem satisfaction lay am ba tout récemment ni xay jël sen cahier composition duma am jot dina ma fekk sama kër dina taxaw ak ñoom ci mbedd mi dina ñew école indi sen ay cahier résultat yu baax lañuy am ma sha Allah ci xalé yi fi joge ba ci suñu ay talibé ñi ngank nguur gi bu ñu taxuk tégon seen loxo fi ci centre bi duñ ko réccu résultat yi ñu bëgg yëpp dinañ ko fi am parce que ñi am nañu ay diplôme mais am nañu expérience te bëgg nañ li ñuy def parce que nit ki li ngay def boko bëggul lo ci am diplôme ak expérience do yegg fenn mais seen bëgg la lolo tax résultat yi ñuy am ñu fay am ñuy sant yalla bu baax